mbokk yi xool leen lii ay téere la subhanallah kenn mu laa doon waxtaanal ndeysaan ci ndimbal borom bi subhanahu wa taala mu dem ba ndeysaan tekki téere yu mu doon takk dem këram andil ma lii xool leen téere lii yéen ni dama kaa daggati xoolal mu ngi nii salte ba nga xamante ni sànni ko ci poubelle bi ay aaya alxuraan ñuy jaxase ak ay chiffres satanique xool leen lii subhanallah xool leen lii lan lay jariñ lii nit ki nga bàyyi fi téere borom bi subhanahu wa taala alquranul karim nga jël fi ay yenn aaya jël ko wëlbati ko jaxase ko ak ay chiffres satanique bàyyi fi ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xisnul muslim téere bi jullit bu ne na ko am lépp loo xam ne soxla nga ko pour yàlla protéger la incha allah taala di nga ko fi gis muy la citadelle du musulman jullit bi lii na ko doy bul dem ci njabarkat bul dem ci seetkat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xamante ni yaakaar na keneen ku dul yàlla wóol na keneen ku dul yàlla jàpp ni lii moo lay njariñ wala boog lii da lay dàqal lor nga dee ci bokkaale boobu subhanallah aljanna xaraam na ci yow doo dugg aljanna abadan te loo mës a def lu baax la yàlla bëggatu ko subhanallah loo jaamu yàlla lépp da nga koy perte boo deewaaleeg moom yóbbaale ko lii lan la lay njariñ lii foo koy yóbbu sa bàmmeel lii dina la topp lii xool leen subhanallah xool leen lii jullit ana alquran ana téere borom bi subhanahu wa taala ana ñaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale kon nañu lii doy bul dem ci njabarkat bu dee mbokk yow takk nga lii tekki ko bés ni ki tey lii du la aar du aar sa mooy fi ngay jaayee ñoo xam dañ koy takk wala boog sa ndigg dindi ko nga wóolu yàlla